yakar liñu investir ci liste nationale ak départemental ci ay domi Kaolack ay digne fils de Kaolack yo xamne ñom itam ku ci nek am nga lo defal Kaolack dama na ñooñu war nañu tax coalition bi ñepp taxaw jappale len ba coalition bi japp jall ci jam ñu jëlati liste nationale bi nga xamne mo am rew mi yeb tek ko ci loxol domi Kaolack muy madame Aminata Touré dama na Kaolack kon président Macky Sall dessel len dara fi ci Kaolack nak waxna tay ay yon mané nañ commencé di dout baram ci li fi Macky Sall def population bi xam fiñ jëm fan la waxna mané limu def ci tali limu def ci ay tabax limu def ci assainissement limu def ci jappelé population Kaolack dama né ba ci 5 heures bi sax tay nañ ma wax ben président bu ma se poser 50 wala 40% ci lolu fi ci Kaolack musulam li Macky Sall def ci Kaolack waxna bay yon mané ku nek man nga ci dout baram ku nek man nga am lo taxaw wax né li président Macky Sall def buma andut ak mom sax warna ko jappelé pour moi majorité ndax Kaolack gis ci bopam président Macky Sall waxna mané conseil des ministres yi nga xamné mom lañ doon organiser partout ci bir Kaolack mu ñëwone fi yene wax nit ñi kérok né dafa diggé won 200 milliards mané waaw ku diggé won 200 milliards dem danaka jégé ci 500 milliards tay ko ko jana wacc na dama né li mu def ci digënté Fatick Kaolack def ko digënté Kaolack Nioro def ko digënté Kaolack Karang def ko ci université Cheikh Islam Alhadji Ibrahim Niass def ko ci assainissement bu Kaolack directeur général denk ko senalek mu def li mu def momi tam ci courant ci bir Kaolack doyna seuk pour ñu xamne war nañ leena jox majorité à l'assemblée nationale pour ñu yeggali lool dama né nañu taxaw Kaolack musul dess ginaaw Kaolack ken musuko foyé war ñu nangu kenn diko foyé war nañu taxaw porter combat bi pour faire li président Macky Sall commencer ci Kaolack ñu jox ko majorité ndax kat bu majorité amul moy na Kaolack delu na pour alkandé pour juromi at ci kanam lolou nak warna jëral képp kuy doomu Kaolack nga gontu nga xey nga guddé all pour fexé défendre lolou défendre Kaolack du pour Mohamed Ndiaye du pour ma dembe bi tay du pour Mariama Sar du pour Awa Gueye du pour kenn dama né Kaolack warna ñoo jëral ñun ñëpp ñu futté ku taxaw pour fexé coalition bi jall ba lolou ñu tambali tay ñu man ko yégali lolou taxaway la laaj ma ngi wax né fi ci bir sam nga xamne fekk nañ fi tay doyen bi nga xamne tay mo yar di coordonner coalition benn bok yakar ci parti di len coordonner muy doyen ma paté ba di responsable bu ma seuk di mag mu baax di mag muy xelal lu baax di wax lu baax di jëf lu baax dekk fi ci sam mom rek bu waxon waron nañu waron na doy pour ñun ñepp mu don mu wutuñu grand ma paté ñi ngi lay sante ñi ngi lay gëreum xam nga yar baxna ci ndaw baxna ci mag te yalla def na ngay mag mu yaru paté du kenn mu seug deg waxam bu jog ci ko jëfamit du ci bolé wax mi ngi jëf mi ngi dox mi ngi wax mi ngi gungé coalition bi gungé lo xamné guinu sel ci rafet la kon ma paté yow itam ñi ngi lay sante di la gëreum fi ci sa bir koñ fi ci sa bir mbokk di wax ne yow day bu don yow rek la coalition bi kenn du ci am problème fo ma sa taw fo ma sa dem sa cadre ben cadre la moy fexale nek ben fexale ngeen am jamm ndax lolu moy tax li ngeen bëgg ngeen am lolu mo mu sa nek sa cadre waye lolu rek lañu xaar ci yow ndax mag bu nekk ci bir ay xalé upp leen experience gën leena dox gën leena xam daf leen ni xir tal ci lu leen jëm ci kanam ci lolu yaangi ci ci sa buntu ma ngi nuyu mbolem responsable yi nek ci sam yeb ñi fi teew ak ñi fi teewul yeb ma ngi lay jotal nuyo nga jotal len ko ñom ñep di wax rek ne fi tay ci sam nga xamne duggu nañ fi dembu suñu rak Idrissa Sow c'est l'animation bi doxna waye fofu tam dembu doxna de lawba yi fe ke man la won doxna trop alors kon dal sa mom dafa melni animation bi mi ngi dox bu baax li ci dess nak moy liguey ngene porte à porte ko ngene continuer ko